Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. ko ba ma mel ko man maa ko xeexal sama bopp ba mel ko incarné li nekk ci man muy dëgg bu dee lobby wala bu dee ay deal wala bu dee kaay nga waxal ma lu neex wala kaay nga neex ma boole laag ñi ci kaw ñu def la dara mooy tax ma doon dara du ma doon dara soxlawuma ko. kon dafa am ay lobby ci biir. bien sûr foo dem am na ay lobby jëkkër ak jabar yu sëy sax am nañu ay lobby dana am ñu ànd ak jëkkër ci am nañu ak jabar ji ñii di wax fii ñii di wax fee. ci mouvement doomu daara si. waaw bien sûr li ma wax ni kay lu weesu lobby la xam nga baatu lobby sax dafa xaw a diis mais dama ne la. waaw diil yi am ci biir mouvement bi du man Cheikh Tidiane Niass man lañ ciy boole. parce que nag lu mu dañ koo ñaxtu ca groupe WhatsApp bañ bokk ñun ñëpp réglé wu wut man bind naa lettre kilifa yi nga xam ne ñoo jiite parti bi. xamuma réagir na ñoom déet mais. 12 woote leen ci numéro yi ngeen am li ngeen bëgg a am ci Pass Foot kon gaaw leen gaaw woote ci numéro yi lii neex na waay FIDAK 2024 ak Pass Foot dafay neex ba jaaxal la kon fekk leen ñu ci foire bi ñu ànd ak Pass Foot. day indi wàññi la ngay wax mais en gros. koo koy jox ku ne boo amee xel dana xam ne lañ koy jox ni lu rëy la. d'accord dañ wax waaw damaa en gros rek. dana taxas rek. voilà maanaam néew ma fi naan diw. d'accord mboolem kilifa goo xam ne war na koo yëg ci parti bi yëg ko jotee bind naa la message mi ngi sama téléphone ne la waxal ci jiite bi moo tax muy imam Tahirou ni muy doxalee baaxul ndax njëkk nañoo joxe lu jëm ci ñaari béewu mag laajuñ ci kenn ku jëm ci modam muy aj gi passé moom ak coordonnateur ñoo jël béy dem mag ñëwaat ci turu modam te ñun yëguñ ko après à la fin lañu yëg loolu te loolu du njiit lu baax Ousmane Sonko ak lu muy jiite Pastef ñemewul doxal lenn loo xam ne nii da koy def ci mattaayam te du waxtaan ak ñi mu ci war a waxtaan ak dana ci waxtaan ak Birame Souleye dana ci waxtaan ak El Malick dana ci waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ba ci président de la République ñu xool seen i xalaat xool xalaat bi gën ci Sénégal ñu doxal ko bàyyi seen xalaatu bopp loolu mooy ànd mais yow lu la neex ngay def ñu demati ba ci élection ba ci député yi élection député yi nii lu yem ni xusra Alaaji Abdoulaye Niass moom Alaaji lim liggéey ci Sénégal moom Alaaji lim taxawu ci Sénégal ay njabootam ba mu naqadee kenn ñemewut a fat wala kenn ñemewut a ànd ak président Ousmane Sonko ñeneen ci njabootam kenn ci man ak ñeneen ñoo xam ne mënuma leen a lim ci biir mouvement Sen Marabout delloo nañu seen ñii seen ñoom ñëpp seen bàyyi maam Khalifa moo jur seen bàyyi wala ay rakki maam Khalifa moo jur seen bàyyi bokk ci mouvement bi doon souffrir lu métti lu état Macky Sall daan indi leew nañu seen ñu jéggi suñu bàyyi jox ñeneen ñi dëgg lu baax li may wax léegi ñu dem ba jamono ëlbatiku ñun ñooñu tey daan xeex ngir dëgg amul kenn koo xam ne ni cër bi war ñu jox la ko ci dëgg googu raafaatal sa gannaaw damay wax ne nag man politique kenn kese moo may def lu mu mën a métti ci politique moom muñ ko wanaa su ko muy Ousmane Sonko bu dul moom parti bii ku ma ci def lu mu métti ma aw fa ma war a aw waxuwut ma taxaw devant public wax ko mais nag du ma tëb génn bu dee ab def li naan li de mënoon nañ ko xuntu ci suuf du lu ñuy xuntu ci suuf parce que wax nañ ko ci groupe Modab bi réglé wu te biir groupe Modab bi du man kese am na ci lu tolloog 10 personnes wala lu ko ëpp ñoo xam ne ñu ngi jooytu lu raw lii may jooytu te li ko waral du lenn lu dul kiñ wax ne moom mooy njiit matul njiit parce que njiit lu mat njiit da ngay consulter ñi nga nekk ak ñu joxe quota Modab def lu ko war président Ousmane jël quota bi ne jox nañ Modab 4 personnes exemple pour liste bi député yi 4 personnes yooyu ñu jox Modab biñ ne suba la gàmmuwaat lañ soog di audio ci guddi gi ne bu ñuy def point de presse bi lañ njëkk a wax soog di wax député yi ñu dugal liste ne bu ñuy def point de presse Cheikh Tidiane Niass day wax ak diw ak diw ak diw xam nga booba xamaguma sax man affaire député yi nu mu demee ndax point de presse lañ njëkk a dugal waxuñu waxi député nii lañ koy doxal ak yooyu ma bind man ci groupe bi ne mënumaa ñëw parce que suba la gàmmuwaat te damaa am ay gan dama ko fi bàyyi di ñëw ci ay point de presse pare ca ci guddi gàmmuwaat jour gàmmuwaat toute la journée li ma dugg sama WhatsApp mën naa koo compter te ay gan yi doon ñëw laa doon coordonné pour ñu yegsi taluma ay groupe mi ngi mel ni tey nga ne tey jii lañ war a waxtaanee lu jëm ci wàllu palte bi te tey jii moom mooy jouru màggal ban mbàkke moo lay tal pratiquement ñoom ci màggal gi la ñuy concentré no exemple laa joxe rek léegi yooyu yëpp am li doon róoru imam Tahirou Fall bu fekkee njub am na ci moom mooy mu yëkkati téléphone am omo man su ma déggul ma participer ci réunion bi parce que maa topp ci moom defu ko dañoo def lu leen neex réunion def point de presse na déggoo nañ ci ñiñ fal
diw ak diw ak diw la amuñ benn problème man sax jéggale naa man te au cause yow ba nga naan man jéggal naa yow sa palte dugg na ba nga denc ko yow pare. ah d'accord. yow bi nga naan man jéggal naa soxla ma palte. fekk na yow nga xam ne conseil nga ba pare yow. ah fan dañ ko conseillé. ah bien sûr. d'accord. léegi yooyu yëpp ñun ñu noppiwaale ak moom rafetal ah garaawut nañ bàyyi doonu parce que ñoom lii moo leen ci ñor te ñun dëgg moo ñu ñor. nañ bàyyi noonu léegi ñu bàyyi noonu. ñu bàyyi noonu. waaw ma def ni mu toll am na ñeent ñu leen may ñeent ñett ñi dugg nañ ci liste nationale jàll nañ léegi nag nañ xool ba xam atteeb yàlla ci maam ci jaamam fan lay mujjee ci or ci wuruc nañ xool loolu mooy première chose mooy ay gor yuy ànd nañ ànd ci njub nañ ànd ci bëggante nañ ànd ci siraatal mustaqim nañ ànd ci respecté wante nañ ànd ci doylu te li ci ëpp koo ci gis maan xeexuma pour poste nangam c'est faux la muy wax ci kaw ak la muy dox ci suuf di ko maam di manipuler bokkul loolu laa ne man du ma ci àndee ak nit di ko noppi wala jamais de la vie dégg nag li ci des parti bi mooy xool ba xam war na ku mel nii continuer di ñu jiite wala war na ñu xool nan la ñu toogee doomu daara yooyu waxtaan ak ñoom la preuve tey li président de la république ko defoon tey jam ñaado génn ah foofu gisuñu leen. muy kii daara ji non convoqué nañ ma dak man maa demut man yenn ndaje yi dematuma ci parce que du ma dem fu ñu may xeebee du ma dem fu ñu may toroxale du ma dem foo xam ne cër bi ma war a moom man duñ ma ko jox ñett yooyu moo fa dem. sëñ bi da ngaa mer kon wala. non sans mer dama ne la exemple man Cheikh Niass. waaw du ma dem fu ñu ma joxul considération d'accord. du ma dem foo xam ne dañu may buuxante du ma dem fu ñu may gënalee il faut que déglu ma. ah non kenn du la tuutal. merci jërëjëf. sa dignité moo la gënal leneen loo. sama kër gi moo fi toogee am jàmm taal sama télé mën a gis la nekk fële du ma dem fële di buuxante foo xam ne tey ki may buuxante bu soo bu ñëwee rukk sama suuf di ma wax soxlaa ma koy ñaanal du ma ko def. d'accord parce que ki ma bëgg a gis at mënumaa gis du ma jaay sama bopp ci benn fan muy buuxanteeg man ci ay place d'accord du ma ko d'accord. yooyu yëpp am na. ñu dégg ko téye ko te ci biir loolu yëpp tey la xewoon dem ñaajo ne fay yu mag yu ci am yëpp moo def lañ ko jël xëpp ko ne ñun yëg nañ nangam te au contraire ñun à la fin lañ yëg te imam Taayir moomu yëg na avant bu yàgg yëgaluñ moo def ba mu des 2 jours ñun lañ soog di yëg comme 3 jours. pourtant yéen a waroon a organiser loolu yëpp parce que yéen a yor daara. bien sûr mais ñàkk considération bi te nag yàlla ko garaaw la boo respecté wul ñi la jiite bu ñu la ëppee daraja respecté woo leen di xëccoog ñoom daraja di ñu la ëppalee yow te respecté woo leen. yàlla wàññi sa daraja ak foo dem. lii loolu farsu la parce que moo tax seen candidature yëpp waroon nañoo jàll waaye li maanaam li tënk loolu li ci bokk mooy wor daf ci am beneen bi ci des mooy nañ moytu ñaar ba tëjee foofu. xam naa dina tàng naa nag waaye lu ma logoon ay at. tey moom sëñ bi mer na moom. nañ moytu ñaar. waaw nañ moytu di promouvoir ay nit ci biir parti bi ku dul Ousmane Sonko buy toji tey buy toji ëllëg ci loolu lay tojee mooy ut sa nit di jël sa nit ko di ko dóor ci kaw nit di ut ay nit yoo xam ne ñooy say waxkat ñooy say taasukat ñooy say nangam ñu jël kenn di ko bonal léegi kooku ay mbokkam bu ñu rafetee woo ci loolu. mun na indi lu garaaw ci parti bi loo xam ne ni baaxul. benn leader lañ bëgg a am benn leader lañ bëgg a gis benn leader lañ bëgg ci suñu xol muy président Ousmane Sonko waruñu soxla keneen waruñu bëgg keneen. d'accord ah man boog Cheikh Niass li ma gëm. waaw billahi wallahi wa tallahi barke yonentu yàlla Muhammad donte institution xaw ma lañ koy wax yoon aaye na ko. président Ousmane Sonko bu xëyoon ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye neexuma man Diomaye neexatuma. ci loolu lay dox non dama ne la exemple laa la jox loolu du am ba ilaa yomi din da nga joxe misaal. du am ba ilaa yomi din te yàlla bu mu am te ku koy xaar yàlla nga xàjji mais dama ne bu loolu amoon laa la wax man président Ousmane Sonko li mu wax lay def mais tant que ñu ngi utal mbiram lobby mbiram maanaam kii ya ma neex kee ya ma neex war naa yëkkati kii nangam tant que ñu ngi def loolu fañ jëm du baax parce que parti booy xool Macky Sall parti yépp loolu ko tas mu ay boy yoo xam ne dañuy ñëw créer seen mouvement di diir mbagg da nga xam ne liggéey nañ ci parti bi lu yàgg ñuy xeexante am seen boy yi di dóor boy bañ fàtte sax Macky Sall mooy leader loolu amul biir Pastef te buñ ko fi créé. d'accord loolu sabar gu tas ngay bañ mu am biir Pastef comme ni mu amee affaire ba tey ji mënoo xam fan la bunt bi nekk. loolu buñ ko jiimuta bañ duñ gor parce que li Ousmane liggéey ngir Sénégal waruñ ko yàq ci ay weer ak wala ci ay poste wala ci ay nangam waaye nag war nañ koo sàmm ci respecté wante joxante cër ku ne xam nga ki la man sëñ bi tey la wax neex mais bi wax naqadee dëgg
Ousmane Sonko ñu gazé ko mu tëdd hôpital suma assistance ñuy taltali ci télé yii nii ñuy taltali di xëccoo ñuy taltali nanga amul ku ñemee génn ci tali bi taxaw jaay mbubum sëriñam jëndee ko mbubum politique ngir Ousmane Sonko amut kon tey bu loolu amee nañ fàtte loolu yëpp ñu jël Ousmane Sonko teg ko ci kanam def ko suñu leader bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekkee moom muy dogal li nga xam moom la war a dogal mais lii ni sëñ bi bu ko gars yi déggee est-ce que duñ ne lañ doon wax yegg si na mooy Pastef bu ñu faloo rek dañuy xëccoo seen biir non xam nga l'islam moo gën a fort Pastef mais bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gaañoo sax li amoon na waaw xëccoo amoon na mbokki àll yi daw nañ ne ko yow yaay deretam yow la Muhammad ne woon ana madinatun ilmin wa ilmin baabuha bu fekkee moom mooy néegu xam-xam yaay buntu ko comme néeg bi tëju na nag yow yaay ubbi buntu bi ubbil ñu ñëw si Seydina Omar ne ko yow yaa libéré l'islam bañ ñemee wax allahu akbar ci kaw ñëw Seydina Ousmane ne ko ba yonent bi bëggee lu l'islam ubbeeku ngir xare yaa joxe woon say fas joxe say gëlëm yaa ngi dégg yow mi nga xam ne nii yàlla nee na malaayika yi sax rusuñu yonent bi waaye dañ laa rus yow kon yow am nga lu yonent bi amul kon toppal ci kawam mais ñëpp biñ ñëwee taxaw wax maanaam jàmbaar dafa jër cëru ki nangu Seydina Aboubacar ba ñëpp ñëwee taxaw wax ca sens ca la yàlla rek la waxam ci waxam la ko la mooy ba ñëpp taxawee ne yonent bi dee na l'islam tas na nangam Aboubacar bi meg see def ne képp ko doon jaamu yàlla kuy dund la te du dee waaye képp ko doon jaamu Muhammad dafay dee mission complet kaddu googu te lañ xamee ne kii moo mat xalifatu rasulillahi su jël ko jox ko ku ci discuter après mais avant discuter am na mooy mbir pour mu dem par force lii daf ciy am mooy wax li la métti discuter olof laa la wax dama ne la lii yàgg na avant élection député yi la d'accord yéen koy sooxaale ca tabaski ga la ca màkka ga ok ñu noppi wala ak moom noppi yeneen ñëwaat daanu suñ kaw ñu noppiwaat bii ñëwaat daanu suñ kaw suñ ko waxut amuñ fayda kon defar moo leen tax a jóg dama ni message naa kilifa yi nga xam ne bokk nañ ci parti jiite nañ parti bi waaw wax leen lii ma wax ci télé pour ñu defar kon ñun defar moo ñu tax a jóg waxtaan naa ci ak ay kilifa yu mag pour ñu wax ak imam Tayiru moom ak ñenn ñi nga xam ne sor concert la ñu arrêté defuñ la leen war man ma def li ma war d'accord te man li tax ma def li ma war mooy damaa jiite mouvement jeune marabout de Léona Niassène ñu ne sama gannaaw d'accord yaa ngi dégg ma jiite mouvement PTE muy patriote tey ak ëllëg lu tolloog 300 et quelques personnes bokk ci diiru 1 mois ma jiite leen muy jigéen ak i góor ak i mag ak i ndaw ñooñu bu ñu xamul seen kilifa ci lu ñàkk fayda ba bal bi ne tëll toj dañ naa Cheikh kat waroon nga ñoo wax lii donc koo négligé la ñuy jàpp waaw merci balaa loolu di ci am nag danaa wax ñu xam ne seen kilifa lii lay souffrir te da koo noppiwaale ak moom te am na yeneen yu gën a pire loolu mais duñ ko wax mais liñ mun a wax pour kilifa yi wax ko mooy man kenn du ma jiite ci ak naafeq ku may jiite da nga may jiite ci siraatal mustaqim d'accord mais législative bi gis nañ Ousmane Sonko ñëw Kaolack gisante ngeen wax dëgg yàlla ci mbooloo mi daf la faa seppi ne ana Cheikh Tidiane Niass ba nga ne maa ngi mën a la kaay ci sama wet ànd ak yow est-ce que jàmbat nga ko loolu wala foofu temps bi dafa xatoon non c'est-à-dire mooy li ma la wax xam nga Macky Sall bu fekkoon ne xam nga Ousmane bi mu génnee nee na man gisante naa ak Macky Sall waaw toog nañ waxtaan nañ am na ponk yuñ déggoo am na yuñ déggoo Ousmane bu fa nekkoon naan ko lu tax nga tuumaal ma lii lu tax nga yebal diw sa xarit diw saaga na ma diw nangam na ma duñ fa jógee Macky bu fa nekkoon it naan ko lu tax ngaa ma mënoo sañse Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wëndeelu ci ay xibaar yu leer te wóor.